الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم بوك ني باخو دي فك فيتي الناس هو لا ني جاجف نيب دي نوي نيب دي لين بالو اق واي دي لين بال اق بو باخا باخ دي نوي سن بي دي واخ السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بنو جيتا لا تي سانتات يالا افان تو موي نيوخ الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد الاحد. الحمد لله واحد الاحد. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حق حمده. ثم الصلاة والسلام. ثم الصلاة والسلام. على سيدنا محمد. على سيدنا محمد. رسول الله. رسول الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. نو سيار تنيو مبولم سم صبي فون مانا نيك تي كاو سوف. ياتو نون لول فيم ني. waye ñu dalé ci bop garab ba moy wacc etats-unis d'amérique wax 52 continents yi ak limu ëmb ci biir ci njaboot surtout ñi di julit ñu siar leen ñom ñep demal californie washington lañuy wax columbus ohio fepp ci biir fo xamni dim ñu xaju fi toujours ni ñi wax rek ni tey seigne dam yo bal ñu goor ñi ak ñom mohammed diaw sallallahu alayhi wasallam di siaré bu baax bu re ci soxna yi soxna mari mu yo balé mbolam jigen ni ñom soxna awa saw ak ñi ko xeexal ñep seen ginaaw soxna mariam djum ñom ñep nek xarit émission bi ñew ci li ñu ëmb ci biir ci soppé nga xamné chaque jour ñu ngi leen di jot fune jot nañ ci légui ñu bari kenn man leen lim ñom ñep waye ñu ko assis waxé légui simine bi li dugg ci ay intervenant ci biir kenn man ko lim ay centaines de milliers de personnes la yalla defal ñep tawfiix ak témoignage yu rafet yi ñu wax ndax yéen lay déglu depuis un an depuis quelques mois bi ma mellee ginnaaw yàlla seen seen bi moo tax ma mel daawuma julli fajar yéen a tax ma di ko def dama daan def lulu noona bàyyi naa ko yéen a tax loolu rek jar na liggéeyal suñu borom yàlla leen yàlla nangul soññi la ci ñun ñaax la ci ñun di siyaare Europe waa européen yi fuñ mën a nekk ñoom itamit depuis France Canada, Belgique, Italie, Espagne, dans le marché, ce sont les gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en surtout à Marseille. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont suñu nuwo yi ci l'islam ñoom maam jaara ñoom bañu ki nekk bàngi ñoom princesse buñ déggee dañu xam ñoom sax da waxoon nañ ni julli bëgg nañ soxna ay sa jullil parce que ñu bëggoon boo sëggee li ngay wax boo siggee li ngay wax da nga jéema def concentration bi nag bu ko dee ma koy firi fi ngay gis ni daa màgget tànk yi da ngay waaru soxna si xana asi damp ko ba noppi walbalu ko gauche droite ni ngay lemu ni ngay banko yam ko simo xana di ngeen ko defal nak xana comme bien mako defon ha ni ngay wax ci julli boy tay limuy firi bo seugue tek seje limuy tekki bo toge limuy tekki bo seppi bo jappé sey limuy tekki inshallah den ci ñew inshallah da nga ñu ñew afrique siyaré xarit yi diaspora bi kenn desul gabon nak temps yi bar nañ fa ay soppi gabon ak centre afrique jot nañ leen côte d'ivoire moom da ngay waaro assise ko moom
yalla defal ñep tawfiq ak sutura ba Burkina Mali gi ñu dendal kilifa yu bax yi fi nek han rew mi nek bayiwun fi kenn kilifa tiine kilifa a dañu leen di ser ci barke maam yu bax yi amin dem arabie saoudite ñam soxna nogay soxna babacar mbay jidda soxna aissatu bo ba nek fo degg na ko dem ci bir groupe ñu rafeti kaddu lañu ñu rafeti kaddu lañu ñom passif lañu ñu bëgg yalla bëgg rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ñu siar lañ ñom ñep han bu ko defé siar ñu nek ci salle bi gor jigen ba ak ndaw nga xamne sax aaji ba ñew anando ko ñu di jël seen wal diiné fi surtout ñu nek Sénégal alaaj galay ñi nga ak soxna ñu bax nañ kenn mën leen fay ñom soxna Khadija Cissé kenn mën leen fay soxna Maymouna Begay ndaysan am na ñu xam bu ñuy wax sax dañuy joy ngir li ñuy yëk seen diin ni mel yalla yalla yok li ñom ñep ba ku ci nek fo tollu ci l'islam yëk ku ci sëdun bo ligé nga passé ko 12000 fois salatu anabi ma waxon simin bi passé ñu bari bari wona ma ni def nañ ko paré nañ ñom soxna mari taw ñom yalla yalla defal nañ ñom ñep tawfiq ñom soxna ay benjay mom xam nga doon sétu motata ngeen mën ko deg dem sax deg la mu dug ci groupe bay diñ na dug xuma da nga won jot xamna yalla yalla def barke ci yef yi ñoko maye fi ci sal bi ndaysan yalla def ko tawfiq ko ko jël ci scène bi la top diko sétane ndaysan di nek amerique ki nek londres ci lañu gisante ndaysan assi xam nga lepp ci ma defone ci yonte yalla souleyman ta dox won takali ko ngoro yalla koy fatlik ndaysan musa ñu bur bay souleyman dem saba la rende saba lijeenti ba xam sen secret ñu wax ko souleyman muy dem bëssay am ci ndaysan waxande assis bi def nako digante amerique ak londres yalla yalla barke ci ñoo barke nabi sallallahu alayhi wasallam su ko defé mu siyar la soxna aissatu di lay ñaanal wër ak jam ak sutura ak tawfiq ciawarte sa fan ci bari nañ lool ndaysan soxna fat ci ci djop néna ma dama bëgg dama ñëw aissa dama bëgg melni aissa ndaysan mi ngi France ndaysan sa fan ci la néna mom da bëgg melni yow ndaysan hein ko nak moy aissa tu bu jigen bu sallallahu alayhi wasallam ñu dañ wax ni ku bëgg xam dara fekk ko fi demal ci mom non la ko yalla melal yalla na yokku amen mu siar la bax ta ñaanal la di siar ci Abdou Assis mi nga xamni ñun suñu paré rek mok liggéey bi ak ñim ko xex ba yalla def ci tawfiq ñepp diko bëggé Assis yalla na yalla defal tawfiq suutu mu siar leen ñom ñepp ñu ngi tew ni tay vendredi 18 janvier 2019 di ñaan borom bi tabaraka taala may 18 janvier 2020 amen ya rabbi andak tal andak suutu andak fekke bi jay seydi wu jot alayhi salatu wassalam soxna aissatu bismillah ndaysan wakay ñuy jaajeufal ñi nga xamni rek ñoo nekk jine duñu bes sax ndaysan ñoomit ñu lay jaajeufal bu baaxa baaxa jogo dem rek jot nañu fa nekk donc ñi dem régi rek ñewat di ñaanal ñepp jaam deug yaal neena buñ fi lim rek duñ fi jëgëlo rek motax ñu ñaanal ñepp jaam dem régi ñewat